asalaamualeykum wa rahmatullah. ñu ngi nuyu ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm di delsi ak yéen seen chaîne bi ñuy wax Xayrul Wara TV ci téere bii di Nuurul Yaqiin di jàngale ci jaar-jaaru Seydina Muhammad alayhi salaam. leçon tey bi nag mi ngi jàngale ci hijratul muslimin ilal madinatul munawwara bi nga xam ne jullit yi gàddaay nañ dem madinatul munawwara. leçon bi encore may wax ci daaru nadwa ensemble bi nga xam ne moom lañ sampoon Makka baadal mu bàyyaa ginnaaw bi yonent bi alayhi salaam jaayante waa Ansaar pour mu ñëw fekk si leen dëkk ak ñoom ca Madina. bi ko yéefar yégee ñu gaaw daal di daje ci ensemble ba ak lu ñu waxtaane. bismillahi rahmaani rahim. wala ma rajaa ma nga xam ne delsi na al ansaar wal ansaar ilal madinati ñu ñëw Madina bañ jaayante yonent bi alayhi salaam ba ñibbi. zahara feeñ na baynahum ci seen biir al islaamu islaam ak sara gën a bari minal maratul ula yoon bu njëkk ba. léegi islaam tasaaroo na de kër gu ne am nañu tuub. amma rasulullahi amma yonent bi moom sallallahu alayhi wa sallam wa ashaabuhu ak sahabaam fas daada dolleeku na alim seen kaw azal musrikiina loru julit yi gën di leen sonal bañ jege ni jaayante na kañ lama sami'u bañ déggee ne annahu moom alayhi salaam xaalafa dem na coalisé daal di fasanteeg xawman ay nit ci Madina alayhim contre leen. ñoom loolu lañ jàpp ne am na ñu fasanteel ñu def benn coalition ëllëg ñu ñëw dal ci suñ kaw. fa amara yonent bi alayhi salaam daal di digal ba leen commencé lor yu metti mu digal moom alayhi salaam jami al muslimina mboolem jullit yi bil hijrat ne leen nañ gàddaay ilal madinati dem madinatu munawwara. fa saaro ñu mujj nag ñoom sahaaba yett salaloon di yolleeku kenn ku ne yolleeku noo mën a demee kenn du la gis. xiifata xuraysin an tamnaahum xiifata xuraysin ngir ragal ci waa xurays an tamnaahum ñu teer leen gàddaay. moo tax ku ci dem da ngay nëbbatu yolleeku kenn du la yëg. wa awwalu man xaraja ki nga xam ne moo njëkk a génn Makk gàddaay dem Madina ku ñu wax Abu Salamate al Maxzumi bokk ci gir Maxzum ci waa xurays. moom nag zawju ummi Salamate mooy borom këru ummi Salamate wa maahu ànd ak moom zawjuha soxnaam. fekk ba kaane nekkoon na xawmaha mbokki soxna si man na waxa dañ koo tere minhu ne doo ànd su jëkkër di génn Makk jëkkër ji dem bàyyi ko. walakin waaye nag ñoom atlaqoha mujj nañ ko libéré baadu ginnaaw bi jëkkër ji demee fa li xaqat bi mu daal dem fekki ko Madina. wata taabaa daal di continue al muhaajiroon ñuy gàddaay firaaran bi diinihim ngir rawali seen diine lii ta makk noo ngir ñu mën a am ak jàppandal min ibadatillahi ci jaamu yàlla ali si yàlla mi nga xam ni imtasaja jaxasoona xubbuhoo mbëggeel giñ ko bëgg cofeel gi bi laxmihim jaxasoon ak seen yàpp wa damihim jaxasoo seen deret xataa saaro ba ñu mujj laa yàboona ñoom faaleetuñ bi mu faaraxati awtaanihim teqale koog seen réew li muy metti yëpp defatuñ ko muy dara wal ibtiaadi an ak sori an abaihim sori seeni baay wa abnaihim sori seeni doom. maa daama en tant que nekk na fii zalika ci loolu ridallahi ngërëmu yàlla wa rida rasulihi ak ngërëmu yonent bi alayhi salaam. walam yabqa desul bi màkkati ca màkk minhum ci jullit yi illa abubakarin ku dul abubakar as-siddiq wa ali ibn abi talib ak suhaybu wa zayd ibn xaarisata ak ku ñuy wax zayd ibn xaarisata wa qalilun ak ñu néew min al mustadafina ci ñu néew doole allasina ñi nga xam lam tumakkinhum amuñ benn possibilité jàppandiwul xaaluhum seen situation min al hijrati ñuy gàddaay. waqad arada fekk bëggoon na moom abubakarin al hijrati gàddaay de abubakar bëggoon na gàddaay fa qaala lahu daal la koy wax sallallahu alayhi wa sallam ne ko ala rislika teeyal xaaral teeyal bul demagoon fa inni nag man arjo maa ngi yaakaar an yuzana lii ñu jox ma ndigal pour ma gàddaay. fa qaala daal di wax abubakar wa hal tarjo zalika
yaa ngi yaakaar loolu yàlla jox la ndégal bi abi anta ay waay lisaan kii terme arabe ñoom ñoo koy waxee yoo xam ne bëgg nañ mu am xaala mu ne ko naam maa ngi am yaakaar fa xabasa daal di téye moom Abubakar nafsahu jëmmam ala rasulillahi pour xaar yonente bi alayhi salaam li yashabahu pour mu ànd ak moom waalahu mu daal di préparé daal di yafal raahilati ni ñaari gileemu tukkikaay yoo xam ne kaanata indahu moom moo leen moomoon wa alafa mu daal di yafal ñaari gileem yooyu waraxa samuri ay xobi garabu ngéejaan kii ay xobi garab la yoo xam ni gileem bu bëggee tukki trace yi sori da nga ko jox mu ci lekk ay fan day am doole man ne tukki ay fan du sonn du néew doole ñoo ko waraxa samuru isti'daadan ngir préparer li zalika tukki boobu léegi nag am na lu xaw ci jamono ba muy li ñuy wax daaru nadwa mooy li ñuy wax assemblée baada mu bayaati al ansaar ginnaaw waa lansaar ñu jóge woon Madina bi ñu jaayanteeg li rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam pour ne ko na ñëw fekk si leen danañ ko aar danañ ko protéger ñu di ko campagnal waa Madina ñun bëri nekk ay julit léegi ba li amee amma Quraysh waa Quraysh moom fa kaanoo nekkoon nañ ka annahum dafa mel ni ñoom aussi boo dañ leen attaqué bi massi seytaan ci laalu seytaane dafa mel dañoo jëfur xiinama taraxa ba nga xam ne fëgg na masaamiahum seen nopp yi seen dégg yi mu bàyyiatul ansaar lahu jaayante gi waa lansaar jaayante gi yonent bi alayhi salaam ala zawni andu ne danañ ko défendre xatal mawti ba jaral leen dee na ñëw fajtama daal di dajaloo ru'asaahum kilifa màkk yëpp wa qaadatuhum ak seen njiit yi fii daari nadwa ca ensemble ba waxee ensemble boobu daaru Qusay ibn Kilab moo doon këru seen maam bu ñuy wax Qusay ibn Kilab aliti bi nga xam ne kaane nekkoon na Quraysh waa Quraysh laa taxdi daawuñ taxawal amran benn mbir illa fiiha lu dul ñu ngi ko organiser foofu waxtaane ko ci ensemble boobu yette saa waral ñuy diisoo nag ñu daal di dajalo foofu di diisoo maa sawfa yasnauna nan lañ war a def fi amri rasulillahi ci mbiru yonent bi alayhi salaam xiina xaafu bañ ko ragalee parce que xam ne ni kii bu gàddaayee booba dina gëm ko dina am doole de te bu deuxième màkk dina metti ci ñoom de ñu ne kii nañ ko sàkkal pexe gaaw bala moo dem fa qaal daal di wax qaa'ilun benn waay minhum ci ñoom ñu ngi daje la pour waxtaan nee na nuxruñoo nañ ko génn min ardina suñu réew bi di mag kay nastariha minhu ngir ñu noppalu ci moom foro fi dañu daal di lànk hasara yu gis-gis bi lu tax li ànd parce que ñoom nee na xaalu dañoo wax ni isa xaraja bu génnee mag ittama day dajaloo xawlahoo ci peggam aljumu ay mbooloo yu bëri dañ koy gëm li ma yaraw na ngir li ñuy gis ci moom min xalaawati manqi ci neexu langaasam wa uzubati lafsi ak neexu kàddoom dañ koy daal di topp langage bi dafa neex wa qaala aaxaru keneen ne noo suux nañ ko yeew ba mu dëgër buñ ko yeewee wa yax bi suñu tëj ko ci benn néeg xataa yu dere ko fa ba fekk ko fa maa adraka la nga xam ne fekk na fa as-su'ara waykat yi xabla yi ko jiitoon mi nal mawti te mooy dee buñ ko tëjee ci benn néeg bañ ko jox lekk bañ ko jox naan ba mu dee foro fi dañu daal di lànk hadar yu gis-gis bi encore que saabiqi comme gis-gis bee benn waay ne woon dañ koy génne dëkk bi ñu ne buñ ko génnee ñeneen dañ koy topp te buñ ko toppee bu ñu attaqué dañu am problème ñu lànk encore gis-gis bii naan dañ ko war a tëj ci benn néeg yeew ko du lekk du naan ba mu génn àdduna li annahum parce que ñoom xaaloo nee nañ inal xabara gis nga xabaar boobu bu siiwee ñu ne moom kat Muhammad dañ ko yeew ci benn néeg joxuñ ko lekk joxuñ ko naan di xaar mu génn àdduna laa yel bi sa du yàgg dara an yablahu mu àgg xabaar boobu ansaaroo ci ay gaayam wa nahnu te ñun adara naasi ñoo gën a xam ci nit ñi bi man daxal fi diini gaa yi dugg ci diineem li mu leen jeral xay su yu faddiloon parce que moom la ñu gënal alal abaay ci seeni baay wala abnaa yi ak seeni doom fi ida samiu buñ déggee zalika loolu ne moom Muhammad dañ ko tëj ci benn néeg joxuñ ko lekk joxuñ ko naan di xaar mu génn àdduna jaaw dañuy ñëw dikk li tax la si pour lan sauver ko
wa rubama jarra man na amu indi haza li min al harbi alina xeex ak ñun ma annahu na fii xinan anhu xeex boo xam ne mënoon nañ ci bañ a dugg de waaw mënoon nañ ci bañ a dugg waaye boobaa il faut ñu xeex te xeex wóorul de wa qaala lahum wax leen taaxiyatuhum seen waaju bew ja Abu Jahl xool xalaat bu ban bi mu indi ba li fi nekk naqtuluhu dañ koy rey buñ ko reyee wali nam naa bu ko defee ñu daal di tere bani abi ay doomi baayam minal axzi di sëri ne leen du ngeen fayu léegi naqus nu ñuy def dañuy jël min kulli qabilatin giir bu ne saaban benn waxambaane jël dan bu am doole yette ma xam ne ñu dajaloo amaama daar yi ci wër encercler këram fi isa xaraja bu génnee rek dara bu ñu daal di koy gor darbata rajulin waahidin comme goru benn waay ñëpp gorndoo jaas yi mu dalandoo benn yoon dafa fay tafarux daal di tasaaroo damu hoo deretam fil qabaa'il ci biir giir yëpp bu ko defee falaa yaqdur du mën Banu Abdi Munaaf ñii da ay mbokkam ala harbi Quraysin xeex ak waa Qurays kullihim yëpp ba li fi nekk day li ñu mën a nangu mooy yar daw nañu d'accord bi diyee ñu fay leen diyee te bu boobaa diyee ji giir bu ne rek da ngay cotiser fukki gileem mu jeex ñu jox leen ko ñu dem affaire bi yem foofu fa axarra ñu reconnaître haza ra'y gis-gis bi nag la gaa yi rafetlu ñu ne ko léegi nii la ñuy def nañ wut benn ponkal ci giir yëpp ba ma nga xam ne ma dégg juróom benn fukki ponkal wala fanweeri ponkal ak nangam bu ñu dajaloo rek xaar ko buntu këram bu génnee rek ñu gorandoo ko rek bu ko defee kenn du xam kan moo ko ci rey bu ko defee giir yi cotiser kenn ko ne joxe fukki gileem muy diyee ji mu jeex haza li makru mooy seen pexe yu bon yiñ lal walakin na waaye iradatullahi nameelu yàlla fawqa kulli iradatin tiim ne bépp nameel borom mi ne na wa yamkuruuna ña ngay fexe lu bon wa yamkurullahu yàlla dina yàq seen pexe yi de wallahu yàlla xayrul maakirin mooy ki dàq pexe ci pexekat yi waxin la yàlla du pexe sax waaye waxin la aywa waaye bi li amee fa alama daal di xamal allahu yàlla nabihu yonente bi ma dabbarahu li nga xam ni préparé na ko al aadaw noonam yi fii sirrihim ci secret ci seen assemblée bi dañu bëgg wut ay ponkal ñu tëru ko wa amaroho yàlla daal koy dégg bi la xaqi ne ko na gàddaay na dem bi daari hijrati kër gëmu gàddaay jëm mooy madinatul munawwara bi daarin ci dëkk boo xam ne mooy madina fii haa ci dëkk boobee bu fa demee yansur dana wesaaroo al islaamu islam wa yakunu fiihi la rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yonent bu demee dana fa am al izzatu keeraange wala maanaat ak protège dañ ko aar wa haza li min al hikma mi ngi bokk ci benn nekk na benn pédagogie boo xam ni bi makaanil azim bu porté sax xoolal fa innahu gis nga law intasara bu fekkoon dafa wesaaroo siiw al islaamu islam bi màkkati ci biir màkk la xaala kon day wax al mubghidoon ñu bañ yonent bi bañ islam dañuy wax ni inna Quraysh ngir Quraysh daal araadoo dañoo bëggoon mulkal arab nguuru arab yi yilif arab yi fa amadoo ñu daal di leen kompaloo illaa sax sin wax ak benn waay mooy Muhammad minhum ci ñoom wa awazu ñu daal di koy digal wa awazu ili ñu digal ko ne ko an yeddaxi na woote rek hada daawa woote bi ne moom yàllaa ko yónni xataa takkoona ba lii mën a nekk wasilati di jaarukaay li nay li maarihim pour am seen bëgg-bëgg boobu walakin waaye ñoom ñii di waa Màkka kaanoo nekkoon nañ aada an lahu di ay noonam ali da yu dëgër bopp azahu lor nañ ko sadidal aza lor yi gën a metti xataa ixtaarallahu lahu ba yàlla tànnal ko mu faaraxati bilaadihim nekk na teqal ko réewu nit ñu bon ñi wal ibtiaada anhum yàlla tànnal ko na leen sori na jóge fii nag gàddaay gaaw génn Màkka dem Madinatul Munawwara wassalaamu aleykum wa rahmatullah